sëñ bi ren bu ma joxati dara. ma ne ko man joxuma la dara. waaw mbokki talibé yi ñoo lay jox dara. waaw ñoom ñoo ma jox ni ma yóbbu la sëñ Moussa. waaw dañ maa yónni rek kon faaw ma ñëw. waaw ñoo la jox fukki junni yooyu. xam nga di sakana sama na fa. ndax man Ibrahima man defuma dara lu ma am joxe naa ko. moo tax ma am lu ma jox nag. su ma téye woon nag lu am na ko xam ne ban ko yor bat bi diw ndabal def dara du ci defaat dara day fekk ndabal dara ñëw rek mu joxe ko. te borom sàkk uyu na loolu man moo dal. ku dem moo dal gars yi joxe Ibrahima naan ko joxeel nu waaye yàlla na xam dara nag. amiin vaccine fëllu waaw moom mu ne lan daa Ibrahima rek parce que lay seeral mu ne. sëñ Mbaye. sëñ Mbaye. mooy ñu joxe koo ñu di ko jox ko dina wóolu waaye mbir ñu am nañu fu la ku ñu jox tey joxe leen ko bu ëllëgee buy joxe tànn kuy joxe. waaw. Ibrahima daa jàll donc ndax doy dégg ku waa joxe sax moo lay xool ba mu naan la jëraay bi Ibrahima ñëw ñëw képp moo tax a def nangam waaye moo ko tax a ñëw xëy da ci jàjjoo soññee ji fii jëraay bi Ibrahima toog ndek am na ñoo xam ne ñoom su ma gisee ci téléphone yi baara télé bi sax yaakaar naa ne ba dégg nga télé bi ci la man Ibrahima noppal naa aw ma télé musuma gis télé sax daa noppal ndax day may gis lu ma naqari soo gisee déglu dootu rajo bi day may dégg lu ma naqari mais xeex rajo bi rajo bi soo xeex moom boo xaw doo jëndee mu néew mu saaroo si yaa yàq rek yaa yàq ma bëgg nag li may dégg moom naa dégg ku toog yow maa xam moom muy dégg ki wax nga man dana toog may wax su waxee lu ma neex ma téye su waxee lu ma naqari am naa ak feral ma feral ko ku wax ci yoon dara rek bu leen déglu ci taxaw di bëgg a wax mooy tiyaan bi soo info noonu def ki nga xam ne bu waxee gaaf rek ndax moom ka wax ci jëmale si am tiyaan lam ci wax rafetul toppandoowul suñu tubaab de kon kanaan si am tiyaan gën a noo xam ne kooku ku du xaram mukk kay tuddee ab xaalis day wax loolu kasaali ñetti ñoom koo dégg ñu wax ci ñoom dara dafa xamul fa yàlla rek waaye ñoo téeral seen tubaab lii ba weesu jot ci alal ma kon nag koo li muy xam kenn ci ñoom Ibrahima daa xamul rek waaye koo dégg itam mu wax dara seen tubaab te yaaga seen xaalis yi waaye abol asan sarta wala mbërum yàlla du seet yàlla ñoom koo dégg maanaam ñoom di xaalis seen tubaab ànd nga daa xamu ci dara yaa xamante ne du saaga waaye ñooñu ko xam ñoom dara da nga gërëm si tubaab ko xam si tubaab da nga gërëm ñooñu moo tax nag ma far na ko nag nii man du ma xool télé bi du ma déglu rajo ndax day may déglu ma ndax du ma mën a faj tey jii la fukki fan ak benn ci weeru koor gi maa ngi nii ngàbban million bu teg ñaar fukki junni ak juróomi junni ak ñeent téeméer damaa bëgg kaa ñu xam ni li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi ko yóbbul Serafal tey jii nag maa ngi ci ñaar fukki million ci biir kër Cheikh Rafal yoo xamante ni mbokki talibé yi ñoo ma ko jox li ma leen waxoon démb rek laa leen wax ndogi Cheikh Rafal yi moom ku ci teg loxo dana dem ku ci tegul loxo dana dem teg ci sa loxo te ànd ak sag bi ndax bu ngeen ma joxul jine yi danañ wàcc ci kaw dem wuti ay point de wéef jine yi laa la wax dem wuti point de wéef wut ay téléphone dépp ko di ma ko yónnee ma ko jox Cheikh Rafal lu leer laa leen wax bi koor gi tàmbalee ba léegi nag joxo gën ngeen ma ñaar fukki million yoo xamante ni yóbbu naa ko ci kër Cheikh Rafal waaw tey jii may wax ak yéen le vendredi le 6 mars 2026 addiye jaa ngi nii toll ci 1,127,000 ma war ko yóbbu kon li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi koy jox Cheikh Rafal wasalaam waaw maa ngi nii nag di yóbbu addiye ji nga xamante ni mbokki taalibe bi jox nan ma ko tey di vendredi le 6 mars 2026 addiye ji mi ngi toll ci 1,127,000 1,127,000 moom lan ma jox ci ndogi Cheikh Ibrahima Fall yi kon mboolem koo xamante ni bëgg ngaa barkeel ci ndogi Cheikh Ibrahima Fall yi numéro bi ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafal mu jox ko sëñ Bamba addi yi jaa ngi nii toll ci 1,127,000 moom lan ma jox tey jii ci ajuma gi di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor gi di fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor gi addi yi jaa ngi ni ma yóbboo gun naa nag ñaar fukki million ci kër Cheikh Rafal tey jii lay mat wasalaam. koor gi ba mu tàmbalee ba léegi bis bu njëkk bi ñaari million la laa yóbbu bis yi ci topp bis bu ne maa ngi yóbbu million tey jii la fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor gi muy sama ñaar fukki million yoo xam ne yóbbu naa ko ci biir kër Cheikh Rafal muy ci ndogu Cheikh Rafal yi damaa bëgg gaañ xam ni ndogu yii moom xarit yi ak soppe yi talibé yi am di jàmm yi ñi ngi ci jàpp ndax waxtu wu ci nekk dana ma jox million bu teg ma yóbbul ko Cheikh Rafal tey jii may wax ak yéen di vendredi di le 6 mars 2026 maa ngi nii 1,127,000 laa ngàbb ni war ko yóbbu ci ndogu Cheikh Rafal yi mboolem ku bëgg a barkeel ci ndogu yii numéro bii ngay def
76 581 72 91 wala 77 612 98 23 wala 71 038 48 48 kon li leen yàlla jox yéen a ngi ma koy jox waaye maa ngi ko yóbbul Cheikh Rafal addiya yaa ngi nii dem wasalaam. waaw maa ngi nii nag ci kër maam Cheikh Rafal gi doon indi addiya yi nga xamante ni mbokk taalibe jox nañ ma ko tey di vendredi le 6 mars 2026 addiya ji mi ngi toll ci 1.127.000 moom lan ma jox tey ma war ko indi ci kër Cheikh Rafal bi ko commencé ak léegi joxagu noonu ma ñaar fukki million indi naa ko ci biir kër Cheikh Rafal kon mboolem koo xamante ba ngaa barkeel ci ndogu Cheikh Rafal lii numéro bi ngay def 76 581 72 91 wala 77 612 98 23 wala 71 038 48 48 kon lii leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafal mu jox ko Sëñ Bamba addiya jaa ngi nii dem wasalaam. addiya ji ma mbokk taalibe yi jox. waaw tey jii di ajjuma di fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor gi. mi ngi toll ci million bu teg ñaar fukki junni ak juróomi junni ak ñeent téeméer. bi koor gi commencé léegi joxagu noonu ma ñaar fukki million yoo xam ne indi naa ko ci biir kër Cheikh Rafal. waaye lépp yow la nag Fall. waaye nag soo waxee ba defe nga fay ci commencé gi commencé loolu commencé ñaata la fa. weer yi tàmbalee ak léegi. waaw fa yooyu Modou yóbbu ko digg dina fay ndax yaa waaw maanaam baatu commencé bi weer yi commencé ak léegi baatu commencé bi la ma sëñ bi fayloo. waaw alamaan yaa ngi moom fay naa alamaan damaa jàppoon ne alamaan comme su rek la am ndaka am na fi. fii la gën a métti mooy xool fii nag ma am naa sànq yoo xam ne ñoom du tam lu mu teen commencé rek mooy sama sànqal waaye lu ma ci doon leen bëggul ak waaye ku dóor sa sànq it amoon tam xam nga la sa xol mooy kese si wàll noonu mooy nekk ñaari xeex kenn am na lu féet dafa ni diw mu ne ko mbàkk mu ne ko loo jëlee diw mu ne ko dafa maa dóor si seen diw mu ne ko mbàkk mais Amadou dóor ab sëriñam xam nga ko am na wàllam Amadou dóor sëriñ diw mu ne ko mbàkk mais ko loo jëlee mu ne dama mat sëñ bi ne ko diw mu ne mbàkk mais ko ab sëriñ du matte xam nga sëriñ bi matte itam gënul sëriñ li nga bëgg yàlla waaw maa ngi nii nag toog sëñ Mame Cheikh Fall Touba Toul addiya ji nga xamante ni mbokk taalibe yi jox nañ ma ko tey di ajjuma di fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor gi mi ngi toll ci million bu teg ñaar fukki junni ak juróomi junni ak ñeent téeméer moom la ma jox tey jii million bu teg ñaar fukki junni ak juróomi junni ak ñeent téeméer bi koor commencé ba léegi joxagu noonu ma ñaar fukki million yoo xam ne indi naa ko ci biir kër Cheikh Rafal kon fukki million daal moo ma tee ma matal fanweer ñaanal moom mat fan ci dooli Cheikh Rafal. incha allah tubaarkàlla sëñ Ibrahima jërëjëfati santati nañ gërëm nañ bu baax waaye nañ ko daan waxee rek ñaanal suñu yaakaar ji tey ak ëllëg si ñoom ñu Xadi Fall mu yàgg tey ànd ak wér waaye ñaanal kilifaam bu tedd gi ci kanamam Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko jaajëf nag mënuñu leen ko ñàkk a wax jaajëf gàtt na waaye ku jëful dara doo ko dégg waaye saa yoo ko déggee rek def ko ak laxasaay te xam nañu yéen ak laxasaay ngeen ko def ngir lañ daan wax rek liggéey bii nga xam ne amuñ lu mooy moom daal képp koo xam ne yaa ngi jàpp di ko doxal seereel ne loo nekk ñanga ca te luñ ci mën a jàpp itam dinañ ci jàpp kon ñi ngi leen di jaajëfal bu baax di ñaanal mbokki taalibe yi di ñaanal ñëpp fi ne fii may wax ak yow addiya chrétien fekk na ma fii léegi am na ku jox ne ma lii ab chrétien bu nuyee sama kër moo ne naa la ko defal ci ndogu yi kon nag yéen a ngi dimbali jaam ñi kon ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax te ñaan ci barke maam Cheikh Ibra mu faj aajo yi mboolem ko ci yëgal sa ñaq rek wala nga am yéene ji jërëjëf